ngeen mën a dajeeg waa ji mokkal téere bi gën a kawe si àdduna bi yëpp alors que waa ji bujumaan la donc il va falloir ngeen expliquer ma soit téere bi kawewul soit waa ji mokkalul téere bi munoo mokkal mbir yi gën a kawe si àdduna alors que munoo am mbir yi gën a suufe ci àdduna xaalis bokk na si mbir yi gën a suufe ci àdduna nit li mën a am ci kaw suuf xaalis moo si gën a ndaw. yàlla yàkkamtiwul kon nit waroo yàkkamti. nga ni wërsëg kenn du ko forcer cheikh bi man sama wërsëg su waree ñëw 8 heures ma toog ba 8 heures 1 minute gisuma ko fu mu nekk si àdduna bi damay dem loxoti ji ko te par force dama siy jot benn wërsëg bu dee. barakaatu vidéo bi damaa dajeeg moom ci TikTok bi mais bi ma ko seetaanee sama xol bi dafa jeex déggal waa ji fi mu commencé mu ni mënoo mokkal li gën a rëy ci àdduna ba pare am li gën a suufe ci àdduna maanaam moom nee na buujumaan moo gën a suufe ci àdduna maanaam nit ñi dañuy yaakaar ni wërsëg rek xaalis toog di joxe say conseil rek teew leer na ma nekkoo milliardaire nekkoo millionnaire toog di joxe ay conseil àdduna fii ku fi ñëw chaque jour ma wax ko ku fi ñëw yàlla préparé na li nga war a am li nga fi war a def li nga war a am balaa ngay dee di nga ci jot bàyyi leen di gëm loolu nit ñi dañoo war a am far force loolu du dëgg nit dina am loo xam du ko jariñoo nit yor loo xam du ko jariñoo nit jariñoo loo xamante ne da koy lor faaw ngeen bàyyi xel loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan moo ko gënoon ñàkk yonent bi daan na toog ay jour ci du tàkk ci këram yow nga ne nit ki mënoo mokkal li gën a rëy ci àdduna ba pare am li gën a suufe ci àdduna loolu daa mën a nekk ku mokkal li gën a rëy ci àdduna kay yow yaa am li gën ci àdduna suufe woo la preuve en nekk mooy waa ji fi mu toog la toog wërsëgam fekk ko fa 3 millions fekk ko fa daar waa ji fi ne nii këram mi ngi nekk en chantier ndax lan alquran jëm tari noonu keroog yow foofu da nga faa waroon a jaare sax joxe nit ñi conseil nii leen wërsëg dina fekk nit fu nekk gis nga nit da ngay wakkiilu si yàlla wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbu beneen bi ci des mooy dangaa waxi réewa na nga fi wax man nee naa leen kuy manque respect yàlla wala alquran wallahi lazim dama lay manque de respect waxi réew ne mënta weesu nga naan yàlla su la waroon a jox wërsëg 1 minute bu jotee te jotoo sa wërsëg da ngay dem di jënd sa wërsëg na la nit war a may xaalis supposons nit dig la xaalis ne la dama laa war a jox suba naa la may 60 000 suba jot joxu la 60 000 nga dem ne par force da ngay nangu ci xaalis bi te moom moo la ko war a may est-ce que loolu nit dina ko def di nga woo nit ni ko damaa soxla nga may ma 1000 francs mun la suba nga fàttali ma ko naa la jox suba jot 8 heures jot nga fàttali ko joxloo ko 8 heures et demie nga da ngay fokkar ñi di xaalis bi moomoo ko dala ko war a may yàlla lim la war a may moomoo ko dala koy dénk bu leen fàttali wërsëg du loo moom nit dina bëgg oto lool dajale ay millions ba jënd oto def accident dee moo tax nit wallahi lazim di nga daw ci benn wërsëg ba yaakaar ni yaa ci nekk tabax kër ba mu pare kër ga màbb sa kaw doomu aadama dina lijjanti ay papier ay ati at laa la wax de ba am ko am passeport am lépp war a tukki mu yëg ci avion bi daanu wërsëgam jeexul bàyyi leen di caaxaane yàlla wax naa leen ko démb bàyyi leen caaxaane yàlla ak wax lu leen neex genre gi ñooy pousser nit ñi pour ñuy dem di sàcc genre gi ñooy pousser nit ñi ñuy triant tekki nekkul force yàlla moo koy préparé inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar yàlla dafa bind ay ndogal ba pare soog ñoo bind loolu faa ngeen bàyyi ko xel doom yi nga war a am ci yàlla dépendre kër yi nga war a am ci yàlla la dépendre lépp loo war a am ci yàlla dépendre chaque jour mën leen nit dafa vie dafa nekk ci être ak paraître ni la yàlla di préparé ak ni ngay préparé sa bopp ni ngay préparé sa bopp nekkul force de bu doon loolu la ku ñaaw daal di rafet bu doon loolu la ñi xees daal di ñuul bu doon loolu la ñi ñuul daal di xees bu doon loolu la ñi gàtt daal di njool wërsëg noonu la mel ñëppay am àdduna bi nekkul ñëppay am de di nga liggéey ba deeta doo am dara nit nekk fee ñu financé ko ay millions mu am wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh bàyyi leen di déglu dof yi nii xamuñu tus tappale rek fi nekk ak jaxas ñàkk fay xanaa muñ rek te sant yàlla parce que li Moussa waxoon rek yàlla dane ko yaa Moussa inni safaytuka ala naasi bi risalaati fa xus ma aataytuka wa kun mina shakirin waaw nit lentement mais sûrement wërsëg doo ko forcé ndànk rek na lisit rek loo am rek na la doy nanga ko doyloo te jàpp ci yàlla quoi yàlla yàkkamtiwul kon nit waroo yàkkamti waaw lu jot rek yoon قال يا موسى